maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo joxor bi Elimane jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko nekku nañu góorgóorlu ci ñu yor économie Sénégal te dëkk ci réew mi ngir ñu dooleel leen ndax suñu économie dañ ko war a téye ci suñu loxo moom président de la république jël na xalimaam tabb ñu bees ca trésor am ñu mu fa dàq doome nit noonu la demee ba ci Queen Biz tabb nañ ko signé na kon ab convention nag digganteem ak Maroc ngir mbiri justice yi buñ ci yeggee Sénégal ak Maroc mën cee jëflante ñi ñu war a jàpp foofu ñu bëri laaj de est-ce que décision boobu du pour président Macky Sall coow nga ne kur ca assemblée nationale ndax boo sàgganul aljuma bi la ñu nar a teggi mbalaanum kiiraay bu Farba Ngom waa takk wàllu ne duñ ko seetaan dinañ xeex ba lu ñu am jël ay avocaam dar ko maître Youm maître El Hadji Diouf ak maître Sall dal ne Farba li ñu koy def dul lenn lu bëgg koo jaay doole ñett ci société bi ñu ngi koy càmbar ngir xool ndax moom daana fay lempook ay suufam ñu ciy teg loxook yooye yëpp ay xeeti xoqatal làkki jaay doole. Barthélemy Dias da doon doxantu démb Sandaga takk der yi ne ko déedéet bul dem bul sori li ngay def ni trouble à l'ordre public la. Sandarma bi fi porté woon plainte général Moussa Fall alxames ji la ko yoon di déglu ngir xam fan la wànnante di mujj ki gëtëm waaw mbiri Tabaski Ngom ba jël na beneen tournure boo sàgganu mbir yooye danañ ci jàpp ñeneen sax ndax mbiri 700 millions ya moom daanaka jaxasoo na lool waaw. Mame Boye Diao daal ne dafa bëgg Adama Faye ak des médias ndàmpee ko 500 millions ngir tuuma yiñ ko tegaloon yoon dina ko càmbar le 12 février. presse bi ñoom ñoo xool état bi ne leen ñun duñu seen ay adversaire fi mu nekk nii sonn nañu loof nañu lott nañu kaay leen ñu toog waxtaan baykat yi soble yi ci seen bopp ñoo bëgg état bi utal leen fu ñu denc li ñuy bay ngir mu bañ a yàqu ñu koy mën di dunde at ba at mi dellu si waat baykat yi yeeg sàmmkat yi seen coow yooyu dem na ba bakkan rot ci yàlla na fi yem wallaay ndeysaan lees ko mën a waxatee Sadio Mané ne Al Nassr képp lay toog foofa laa signé waat Real de Madrid def na jaloore ju mag de bonjour de